jërë ngeen jëf mbokk internet sans limite sen.com daleen ak jàmm ci seen récap du jour nes tuut rek ñu digtal leen li gën a fës ci xibaar yi. Coronavirus au Sénégal 8 nouveaux cas testés positifs 6 yi am fii ci Dakar 2 yi à Louga. Le khalife général des Mourides génn na def ab discours ngir dalal xelu sénégalais yi nekk fële ca bitim réew. Et puis affaire Dieyna Diop Iseg Amadou Balde nekk frère Dieyna enfin yéy na yàbbi ci wax ji fële ca Guédiawaye lu toll ci 55 personnes la ñu teg loxo ci plage ba ndax non respect des mesures édictées. Couvre-feu à Bambey benn waay la policier yi jàpp tabassé ko moom nag dafa mujjee ànd ak famille wam rek daal di porter plainte. jërë ngeen jëf mbokki internet sans limite sen.com dalee nag jàmm ci seen récap du jour comme ni leen ko waxee woon nag dañuy tàmbalee xibaar yi ak mbiri coronavirus. Donc Sénégal amatina juróom-ñetti cas yu positif tey ci àllarba fukki fan ak ñeent ci weeru avril. Donc 6 cas contacts suivis la ñu am 2 cas communautaires. Donc à ce jour ñu am lu toll ci 299 cas yu ñu déclaré positif dont 183 cas yu wér ñaar ñu ci faatu ak benn bu ñu évacué fële ca France ak 113 patients sous traitement. Transmission communautaire du coronavirus askanub Sénégal gi yëpp daal daanaka dañoo tiit après Kër Massar Louga c'est au tour de la Gueule Tapée moom nag dafa am cas coronavirus bi ñu détecté démb ci altine bi. ñu ngi yëgal ni 8 cas yu ñu recensé woon tey ci mardi bi rek nii lañ ko répartiré Louga am ci ñaar au total mu am 27 cas Dakar Sud am ñaar moom it au total mu am 52 cas de coronavirus Dakar Centre am benn au total donc mu am 20 Dakar Nord am ñaar au total 9 ak Mbao am benn au total 4. Donc ñu gis ak ne en dehors 2 cas positifs yi nga xamante ne moom la ñu am fële ca Louga 6 cas yu ñuy signalé tey ci àllarba bi yëpp Dakar lañ ko amee donc en espace de 48 heures. ñu gis ne aussi cas yi nga xamante ne moom la ñu am fii ci Dakar yëpp par transmission communautaire du coronavirus lañ ko amee. ci ndigalu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou kii di porte-parole am nekk Serigne Bass Abdou Khadre def na ab sortie ngir rek remonter le moral des Sénégalais de la diaspora moom nag li mu jot a wax rek mooy que ni Touba servi na un discours apaisant pour ñi nga xamante ne ni ay way gëm yàlla lañ di leen di conseiller rek képp kuy musulman jullit nekk ab murit mu rek delloo si xelam ci yàlla te xam ne rek yàlla moom moo mën lépp te moom mooy kenn. moom nag li mu jeexalee waxtaan bi rek mooy di wax ni lépp lu borom bi tekk jaamam rek daf ko war a nangu. dañu desandi ba tey si mbiru Covid-19 réewum Sénégal nag daanaka ci xibaar yi ñu jot a am dafay rek daal di jënd ay bàmmeel ci yenn réew yi nekk Europe ngir ay doomi réew mi ñàkk seen bakkan ci Covid-19 bi. nguuru Sénégal nag li ko tax def lii rek mooy dañoo njort ne fii ak juróom wala fukki at yenn ci ay dëkku Europe yi mën nañu sulli ay néewuk Sénégal te ginnaaw bu ñu leen sullee ñaari option yi moom mooy taxaw te rek mooy que dañ leen di indiwaat fii seen dëkk ngir ñu dencaat leen wala ñu defal leen li nga xamante ne moom mooy crémation maanaam ñu lakk leen waaye itam su fekkee doomu réew mi dañu leen war a crémailler maanaam dañ leen war a lakk seenub néew ci ab kees la ñu koy dugal rek daal di koy def ci ab fuuru 800 degré te loolu nag bokkul ci suñu aada ak cosaan grosso modo lii moo tax nag nguurig Sénégal di jënd ay bàmmeel ci réewum Europe pour ay doomi réewam ñàkk seen bakkan. fële ca Touba dëkk bu sell bi tey jii ñu ngi ñuy yëgal ni am na 0 patient sous traitement ginnaaw ba ñu transféré fii ci Dakar commerçant bi nga xamante ne dafa amoon 55 ans te amoon jàngoroy Covid-19 Touba nag ñu ngi ñu yëgal ne amatul benn cas sous traitement fële ca centre de santé bu Daaru Marnaan donc li ko dalee démb ci altine bi ba tey ci àllarba bi 14 avril ñu ngi ñu yëgal ne itam benn nit interné wu ñu ko foofu noonu soxna si ñu waxoon ne dafa amoon jàngoro coronavirus te état de santé am xawoon a compliqué moom nag bañ ko defalee ab beneen test déclaré nañ ko guéri mu mujjee nag dellu ci ay famille am
centre de santé Daaru Marnaan nag mi doon accueillir ñi nga xamante ne ñoom ñoo infecté daanaka rek nettoyé nañ ko ba désinfecté ko personnel soignant bi itam ñoom tamit déserté nañ lieu bi. Personnel soignant bi itam ñu ngi ñuy wax ne déserté nañ lieu bi tey rek préparé wu di reprendre seen fonctionnement normal te muy nga xamante ne dañuy faj population localité bi. affaire Dieyna Baldé Diop ISEG ki nga xamante ne moom mooy Amadou Baldé nekk mag ci Dieyna génn na def ab vidéo def ci ay wax ci nag ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo doon critiquer kii di rakkam doon Dieyna moom nag li mu wax rek mooy mësul laal xaalis ki nga xamante ne moom mooy Diop te sénégalais yi nga xamante ne nii dañuy juger xamuñu ci lan la ñuy wax exactement. moom nag mu ngi leeral itam ni kii di Dieyna am na ay frères yi nga xamante ne ñu ngi à l'extérieur donc ñoom seen rakk manqué wul dara. mu ngi ci yokk itam ni ñoom daanaka def nañu lépp rek pour que justice soit en faveur de leur sœur Dieyna mais abatul ci dara jusqu'à ce que Diop porte plainte waaye nag ñu ngi gis fan yëpp ay photos yi nga xamante ne ñoom ñooy circuler ci réseaux sociaux yi di wax wala bokk ñuy annoncé ngénte ki nga xamante ne moom mooy doomu Dieyna bi waaye moom mu ngi ñuy yëgal rek ne depuis accouchement bi Dieyna mu ngi fële ci hôpital te musul def fête te gisul sax xar bi nga xamante ne moom la ñu baptisé ki nga xamante ne moom mooy doomam donc vidéo yi nga xamante ne moom la ñu posté ci réseaux sociaux yi moom jàpp ne rek c'est monté de toutes pièces parce que loolu noonu nekkul woon jour ngénte bi. Le mouvement Frapp France Dégage waroon na jàkkaarloo tey ci mardi bi ak taskati xibaar yi waaye nag ki nga xamante ne moom mooy commandant corps urbain de la police de Grand Yoff moo rek ñëw daal di leen signaler rek ne dafa recevoir ay ordres yu leen di empêcher ñu am conférence de presse boobule à 9h48 tey préfet bi nag préfet wu Dakar nag daal di woo ki nga xamante ne moom mooy délégué général Frapp ak seen secrétaire administrative pour wax leen ne rek rassemblement jamono ji dañ koy tere waaye nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk mouvement Frapp France Dégage wax nañ rek ne salle bi nga xamante ne moom la ñu jëloon pour defee ko seen conférence de presse boobu daanaka dañoo respecté woon li nga xamante ne moom mooy mesure de barrière yi nga xamante ne moom la ñu tegal di ci yokk rek ni amoon nañ li nga xamante ne moom mooy ay gel hydraulique ak ay masque pour journalistes yi waaye nag malgré ñoom argument yi ñu teg kii di préfet bi moom dafa campé ci ay position am daal di rek ne seen conférence de presse boobu rassemblement la te tey ji mënut a am. et puis couvre-feu à Bambey benn waay bu wuyu ci turu Youssouf Diouf bi nga xamante ne ay policiers ñoo ko jàppoon daal di ko làpp moom nag dafa mujj ànd ak famille am daal di rek porter plainte ñi nga xamante ne ñoom ñooy policiers yi ginnaaw rek ba ñu ko intercepté ci ab couvre-feu daal di koy rek convoqué à la police ci noonu daal ba mu demee lañ ko rek jàpp daal di dóor mu mujjee nag dem fi nga xamante ne moom mooy urgence ci hôpital. moom nag daanaka ginnaaw ba ñu ko dóoree dóor yu métti yooyu am na ay blessures yu bëri ci yaramam kii di commissaire Balla Fall nag moom mu ngi wax ni mu ngi regretté bu baax proportion yi nga xamante ne moom la affaire bi jël te di tamit étonné wu ci démarche bi nga xamante ne moom la famille xale bu góor bi daal di rek jël. moom nag ba tey commissaire Balla Fall mi ngi assuré rek ne dina jël disposition yëpp pour avoir une fin heureuse de l'histoire waaye nag moom annoncé wul benn yoon que ni dina fay frais médicaux yi nga xamante ne moom la ñu war a defal ki nga xamante ne moom mooy Youssouf Diouf. non respect des mesures édictées lu toll ci juróom fukki nit ak juróom la ñu teg loxo fële ca Guédiawaye kii di préfet bi nag nekk Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye moom nag jotoon alerte jeunes yi rek ngir xeex Covid 19 fële ci Guédiawaye daal di rek daal di ne takk der yi dañuy def descente ci plage yi te képp ku ñu gis foofu rek dinañ la daal di rek ramas ndax dañuy tere rassemblement bi ci noonu nag ni ki démb ci altine bi la ñu teg loxo lu toll ci juróom fukki jeune ak juróom ñu war leen nag defeere tey ji li fële ci procureur ba tey ci wàllum arrestation lu toll si ñaar fukki nit ak juróom yi nekk ay Sénégal yi ñu jógee Conakry la ñu tegaat loxo ginnaaw ba ñu dalee jàmm fële ci quai de pêche bu Mbour ñu mettre leen nag en quarantaine selon préfet bi sénégalais yooyu bu ñu moytuwul dañu leen di rek déférer devant le procureur pour risque sanitaire yi nga xamante ne moom la ñu mën a yóbbee seenub dëkk.
réewum Sénégal jot na lu toll ci 266 milliards du FMI Fonds monétaire international ginnaaw ba ñu exercer un droit de tirage spéciaux ngir ñu mën leen verser koppar yooyu nag xeetu épargne la boo xamante ni dëkk bi mën na ko jëfandikoo ci situation jéye bu ñu nekk ak mbas mi. 266 milliards yooyu nag dinañu ko verser au trésor suba ci àllarba bi par le biais de la BCEAO. mbokki internet yi looloo jotoon a ruus ci xibaaru bëccëg bi retrouver sama naataango Abdou Ba pour xibaaru guddi gi di leen jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf.